nous n'avons pas le contact pour l'instant de notre client pour déterminer son état d'esprit, mais on l'a toujours connu serein. li ma bëggoon wax rek mooy wax nañ ko sànq. Ndeye Khady ñëw na déglu nañ ko kenn yóbbu ko kaso. li ñuy xaar mooy Ousmane Sonko bés bu ñëwee c'est dans l'éventualité bés bu ñëwee kenn bañ ko ñu mu am le même traitement. Maintenant li taxoon Ousmane Sonko am position boobu avocat yi wax nañ ko da doon ñëw ñu koy téye di téye otoom di ko barricader di ko dugal fii di ko génne fii di ko maltraiter. loolu moo tax ñun ñu comprendre également position am mu ne man du ma ñëw dans ces conditions donc damay opérer li mu naan désobéissance civique. parce que mënoo ñëw ñu war la yóbbu tribunal nga war dem tribunal ñu yóbbu la par force toj sa oto yooyu loolu day indi nit ki day xaw a bañ day rasu te loolu comprendre nañ ko mais bu doon suñu sago aussi bu ñëwoon dina baax parce que ñun xam nañ ni on a un bon dossier donc loolu laa bëggoon wax rek je pense que confrère yi wax nañ ko bu ñu respecté àqam ak yelleefam man je ne vois pas pourquoi mu bañ a ñëw dina ñëw mais bu ñu ko bëggee barricade bëgg ko dóor di ko sonal di ko kii bu ko day am benn rasu bu muy rasu parce que loolu nit rek la am njàqare amu ci mais mën na ne mais dañu jàpp ni Ndeye Khady ñëw na kenn téyewu ko donc pourquoi Ousmane Sonko di ñëw ñu koy téye mooy li ñu doon wax rek pourquoi chaque fois mu am un traitement particulier pour Ousmane Sonko loolu la ñu mus a dénoncé jërëjëf.